Madials Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey Madials Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel Madials Refane TV la voix de l'islam Madials Refane TV yow ma abonné-gul demal nga abonné ci Madials Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Madials Refane TV daal ñëppay gën ci grève ci histoire Omar ibn Khattab Omar li mu def ba dugg ci lislaam Omar benn bés la génn di doxantu tasek Nuaymi ibnu Abdallah fa qaala lahu Nuaymi ne yaa Omar ila ayna anta saahibu ya ibn al-Khattab Omar fan nga jëm uridu an adhaba ila Muhammad alladi faraqa amra Xuraysin wa xaaba dina faqtuluhu Nuaymi man kat maa ngi ñëw bëgg a dem ca Muhammad mi nga xamante ni moo taqali giiru Xuraysin dinaa ngañ diinam gi te dinaa ko rey ndax boobu Muhammad mu ngi woote di l'islam te boobu l'islam amagul dooleem Muhammad mu ngi tamle am pouvoir mu ngi tamle am doole Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi Omar nag nekkoon jàmbaar ci yéefar yi gis loolu xam naa toog mu nekk loo wax tuuse ko mu ne day jóg pour dem jihaad ak Omar te boobu xamul ne day jihaad ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam te boobu xamul ne yàlla am na lu mu nam ci moom moo tax jógam googu mu jóg moo tax lépp loo xamante ne nii am na mu dib dogal ci yow jàppal ne yàlla moo la ko teg ndax boobu yàlla nam na Omar ibnu Khattab mu dugg ci lislaam Omar ibnu Khattab bi mu waxee loolu ba noppi Nuaymi ne ko irji ya Omar ila ahlika awalan suma tasab ba'da dhalika ila Muhammad yow Omar dellu ci sa ñoñ ba noppi balaa ngaa dem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam Omar ne ko sama ñoñ sama famille daa am ñu dugg ci lislaam mu ne ko aha kay sa mbokk moomu ñuy wax Fatima xam nga ak borom kiram jooju ñuy wax Saïd ñoom ñaari ñëpp topp nañu Muhammad dugg nañu ci lislaam te itam seede nañ ne yàlla mooy buur Muhammad mooy ab yonentam ñoom ñaar ñëpp dugg nañu ci lislaam fa tabarakallahu Omar am lu ko metti ndax xalaatul woon ne fammeem dinañ jóg di dem di dugg ci lislaam Omar dal di dem ca kër Saïd may borom këru Fatima fekk ne nag ñoom ñu ngay làqatu di jàng ndax jamono jooju boo gëmmoon lislaam sax da ngay nebbatu ngir booy julli da ngay nebbatu ngir lan bañ ñu sonal la ndax boobu xabaab moo leen di jàngal alquran ak leen ci ahadisi nabi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu ci la Omar agsi ñoom nag dégg nañu burwe ndax ñoom ñu ngi nebbatu te am na ku ñëw am na lu leen jaaxal trop léegi ñu ne xabaab dawal nga nebbatu ji ci seen ngor ka leen di jàngal lañ njëkk a dem nebb ñu dal di nebb xabaab dem làqatu ji léegi moom mu jël téere bi ñu doon jànge léegi dem làq téere bi ci noonu la ko Omar ne lan laay dëgg yéen ñaar ngeen koy wax am na lu may dëgg yéen ñaar ngeen koy wax Fatima ne ko laa Omar déggoo dara kay laqad axbarani Nuaymi xibaar na ma ne yéen ñaar dugg ngeen ci lislaam yow Saïd ak si soxna si di Fatima yéen ñaar ñëpp dugg ngeen ci lislaam ci la jëkki door Saïd dal di daanu bopp bi toj fi mu ko door deret ji di wàcc maanaam deret ji di roogal Fatima toog xamul lu mu koy niru ndax bëgg te door ndax Fatima doomu mbokkam la problème ya démarré na nag ci la Fatima dal di jóg xataraayu comme ni jigéen ñi def rek yaa Omar qad aslamna wa amanna billahi fasna ma sita gëm nañu yàlla gëm ab yonentam defal lu la neex Omar ibnu Khattab kon nag incha allah ñu xaar beneen épisode bi ndax ci la Omar li ko tax a àgg si foofu ak li ko tax a génnoo suur boobu di gën di doxantu loolu lépp incha allah ci beneen épisode bi incha allah ci
ci lañ koy xam ci lañ koy gis insha allahu rabbi fa tabarakallahu akhiru da'wana an alhamdulillahi wa sarr shahrin wa sanin khalqi inzihim mahjinihim wa sawati shimi allahu kon bu benen yoon insha allahu rabbi ngeen koy ànd ak waa ahlu majalis Refane TV ak mbokk yi nga xamante ndaw yu xarala yu mën seen liggéey majalis Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel majalis Refane TV la voix de l'islam majalis Refane TV yow ma abonné gul demal nga abonné ci majalis Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak majalis Refane TV daal ñëppay gën ci grève